ni après day dañ sax ngay li toile rek toile nek ni ndox ma dañ na nek ni bok yeen dor ko yek boko dombe te ni mom yekatu ko bi ni lepp den ya toplan lepp den ak doy war mais nek ni alhamdullilah nga li rek fekkon tay ji def na gom fof la danger di amé bu defé gom nek ni def beñ ba ngam ko defal fa la mat fof mo nakale fof a tole demone da won tole fi la gogi ni fof la no la baraye ñebbe gis ngeen tank bi ni mo sax malade bi gis ngeen ko ko ñewon tedd da won tole ni tay da demone tole quoi and ak yaayam don doxantu lol la ngeen ko baye xel baax baax xale bi ngeen ko baye xel baax ngeen ko dimbali wa muy non du won doom adamay rek wa pour ñuy ñew fi dal pour manam baña dem fen dal amana te xamo lolu kasse la woné bi ni woné ni du dara du lor rek da amana bari na ay tank lañu yak nañ leen avertissement rek tax ñu def li mais amana du dara bari na ci leen lo xamanteni sa do ko lupp waye li lu mënta ñak lo xamanteni fa ñu won ko doom adamay waro ñu bëkk ko top ba mu jeex tay ñëwaat na ci dëkk bi ni baak mom ginaaw yalla nga def ko lay sant na wañu ginaaw yalla nga def ko gis wax ci rek mo dess ma la ko day wër day wër ya ngi tank bi ak ni mo mel won ak na mel yeen gis gom ya ngi tam leen wax na leen day xup waxo na leen day xup bu ne ba wër day xup waxo na leen ko waaw leen ko baye xel baax baax yo indi sa fonsu ana sunu sama ko joxon mu ko don nan jeena bobu wala jeena on koy tan na bu baax bay kat yalla ha mu setale ñaba ji waw ah yo ñepp ci ba sa rayon fi la ah di bar ni ñewat ñepp ci kay dañi tan nam ki la bëgg ñu dëri mëtt mëtt xana fa du mu wutal mëtt bo démé fofu côté yoy mëtt nak la bëgg mëtt après ma xam naan ma sa waji andu ñu le wutu ci mëtt waaw bu ma ñewate nak télé moy yobbu fiko jandi mato inshallah tanana bu baax bu ñewate dina andu ci all bi ba fiko jandi mato ma lay salam ñu ngi fi rek jam rek alhamdullilah barakallah ali da jaxal na ñu bari bari fi nek ñu tank bi ñu mel ni wallahi andu mu mel won ak na melal bu ñëk so fi la ka ma té wax fela ko ma ton fi ci li nak mo jaxal ñu bari bari mais lepp day bayyi ci katnu yalla gom bi day waw day xop fokk ya fek mo ya gis xop rek alhamdullilah wa xop mo fek ya ko gis rek santal bu baaxa baax santal bu baax kay kan la jëm ci katnu yalla ya ko def souf ni souf mom ni la mom kay moko mom du tay dox rek du ko ben place ah da fay fofu di def lu nek wa leg boko netoy après garab bi dong ko mo nga nek ci defal ma la mom di def après mo ngay def ci ndox mu nan ko deng wa defay rewñu du ko sonal bok bu ko netoy après bu ko netoy da ngay la ci no wut sapare après ñu sortu ko bu démé wut ñu yalla defal ci japp mbeut ni ci yoon bi sax mo ñu gis na waaw da nga baxal mo gisu graw da nga baxal ha ma sétal lo ko mu waaw bi ma la doole rek ha ma sét xuma la ka defal wala sax la ci la ci la ci la ci la ci la ok tank bi leg mu def dang ci doxantu nice dang ci fo
Dar mon tol ni juga taxaw juga dem ñaanal de nga doxal ne tut ben ñew doxal doxal ne tut ben ñew gis ngeen yeen ko gis da baye lepp da baye dañ ci kat ñal tolay ci señ tuwa yeen ko gis de ay la ri wala bu taxé lay yotal kay ah fi bu taxé ah yéne ko gis ñu ko kër nan dëkk bi kër nan kama touré ñu ko ma touré ba légui ci hôpital bi ci poste santé bi wa ñu ko ma touré ba légui ci hôpital bi wa ci casa santé bi bëgn nañ ko yéssé la dal messé ñëwaat nekkat fi di liggéey di dimbal doom adamay wa lay janyep dina fa joggé lu bon ñëpp légui fi inshallah kenn liggéey du ndax fi xala yi kenn ñëmé ko fay jaar kenn ñëmé du fay ñëw kenn ñëmé ko fay ñëw la san wa la san boy moot leen ah ko ci da yaag ni to bi ni la def sa pizza bi to bi da fat pizza bi da fat wa no da fat ko fa la to nek li to yi nak sax da fat lay alhamdullilah li to yi ci lay meuna bagante yi nga gis yi ci lay meuna bagante to yi ci souf yi ni mo dug ci bi salle bain bi wa to yi tok ni wa to yi azara ci nak ko ci japp ci lay bagante ci douci wa benen bag benen bo nek ni mais gis nga bi da dam sax bobu da dam Jangan lupa,